أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara di sant yàlla bu baax bi nu mayee nu fekke si jataay bu sell bii nga xam ne moom la ñuy amal fii ci bërëbu Sëriñ Tuubaa bii di siyaar bu baax kilifa yi bërëb bi. dañoo waxoon nañu waxtaane a Cheikhul Xadim wa Ramadan mooy sëriñ bi ak koor. loolu lu mat di waxtaane la, lu am solo la itam, ndax jëmmi koor ci boppam rek day lu rëy rëy ba tax na danañ njëkk a xamle koor ci boppam ak wàccuwaay wi ko suñu borom jox ak wi ko rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam jox doog a dugg nag ci jëmmi sëriñ bi ci boppam li nga xam ne noonu la ko maanaam li dox diggam ak koor, lan moo dox diggam ak koor, nan la ko daa dundale, lan mooy li nga xam ne moo ko dikkal itam ci koor gi ci nga xam ne moom la ko suñu borom tawféexal te mu wax ne ci koor laa ko amee. loolu mooy doon waxtaan wi insha allahu taala. kon dañuy njëkk a wax ne koor moom, weeru koor moom weer la woo xam ni wu rëy daraja la. doy na ko rek ne moom rek mooy weer woo xam ne suñu borom tudd na turam ci alquranul karim. te alquran lu ci suñu borom tudd rek loolee lu rëy daraja la, lu am wàccuwaay la. chahru ramadan alladi unzila fihi alquran. doy na ko rek moom koor it wàccuwaay ne ci lañ wàcce alquranul karim. alquran jëpp ci la ko suñu borom wàcceendoo teg ko nag fi bërëb, lépp lu xew rek mu indi atteb loolee. loolu lay junj ci aaya bi ma wax léegi mooy chahru ramadan alladi unzila fihi alquranu hudan linnaasi wa bayinati min alhuda walfurqan. rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam daana wax ne weer wi saa yu dikkee bunti àjjana yëpp dañ ko ubbi afal ko, nga xam ne loo def rek tàbbi fa fi ne. bunti sawara yëpp it dañ koy tëj, seytaan itam dañ koy jéng nga xam ne du mën a yàqal kenn. ida jaa ramadanu futtihat abwabul janna bi Buxaari nettali, Buxaari Muslim yëpp nettali nañu itam ida jaa ramadanu futtihat abwabu sama wa gulliqat abwabu jahannam wa sulsilati shayatin. bunti asamaan yëpp day ubbeeku, mooy yow lépp loo def rek da nga am dara. suñu borom sax day yebal malayka muy woote moo xam ne day wax ne yaa baaxiyal xayri aqbil, maanaam képp ku bëgg lu baax wala nga bëgg a jëf lu baax dëggmal si, ndax lépp loo def rek yàlla nangu ko ci weer wi te da koy ful. fi ne tey am na xadis boo xam ne li nga def ci ramadan ci naafila, benn naafila mi ngi tolloog farata ci lu ramadan, benn farata ci ramadan nag mi ngi tolloog juróom-ñaar fukki farata fi ne ci lu ramadan. ba tax na mooy weer woo xam ne rasulullahi dara wax ne ki gën a ñàkk tawféex mooy ki nga xam ne weeru koor ñëw na ba jeex te suñu borom jéggalu ko ay bakkaaram. raghima anfu rajulin adraka ramadana walam yughfar la kooku mooy ki gën a ñàkk tawfeex, ndax lu waay def rek ci lu baax sunu borom dina ko nangu te dana ko ful, te itam njëggalam itam daa jege nit ñi. man saama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. boo ko wooree te jox ko xaqam, jox ko yitte, lépp li nga mas a am ci bakkaar bu weeru koor wi jeex suñu borom dana koy jégal. doy na ko rek moom ramadan ne am na ci genn guddi goo xam ni rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko, alquran it wax na ne moo gën junni weer. laylatul qadri xayru min alfi shahri. junni weer mooy juróom-ñett fukki at ak ñett ak lu topp, nga xam ne boo ko dundalee guddi googi mel nga ne jaam nga yàlla juróom-ñett fukki at ak ñett ak lu topp. laylatul qadr nag xëy na loolu duñ ci taxaw,
ku ko bëgg a dàkk la gën mooy weer wépp rek nga màng ko wala boog fukk fan yeeg juróom am na xadis yoo xam ne ma nga ci am na xadis yoo xam ne mi ngi ci bis yi tóol am na itam nattukaay boo xam ni mag ñi daanañ ko natt fii te soxna May ci la sukkandiku nga xam ne moom bisu ajjuma lay tombeel te day tóol itam te ci fukk mu jiit lay dugg teewul sëñ bu mag bi ci moom digle woon na ku mel ne waa kër sëñ Afiya Buso yi ak ñenn ci waa kër sëñ Mbàkke Buso ñenn ci waa kër sëñ Buso bi rek am sëñ bi digaloon na leen ñaar fukk ak juróom-ñaar yi nga xam ne moom dañ ko daa màggal loolu mooy kon yow màggal weer wépp rek àndal ak soxna May ànd ak Buso bi defal Laylatul Qadr yëpp rek mooy tax nga jot bis boobee ndax bis boobu kat moom it bis bu réer la boo xam ni lu bari da ci aju lépp li suñ borom di dogal ci at mi ak cër yi gaa yi am futuxaat yi nga xam ne mooy dikkal gaa ñu baax yépp ci guddi googu lañ koy lay xewe moo tax guddi googu gu rëy la weeru koor mooy weeru tanzil xam nga li ma wax ne shahru ramadan alladi unzila fihi alquran foofu ne lu mat a taxaw la weeru koor mbooleem gaa yu baax yi lañ am lépp ci lañ ko am lu nit mas a am ci yàlla mën nañ ne ci weer wi la bàyyi ko la soqi ko mooy cosaan la li ko waral mooy cosaani waxi suñ borom jëpp ci weer wi la wàcc muy shahru tanzil fi mu ne doomu aadama ni ko yàlla binde jëmmam jii nga seen buñ ko doon misaal ci ordinateur yi ngeen xam mi ngi mel ne ordinateur bu yees rek boo xam ne tey kenn defu ko ci dara nga jënd ko ca marché ba ordinateur boo ko jëndee faaw da nga ciy def li ñuy wax nisaamu tadghir da nga koy installé yi ñu koy installé nag yu bari la bu njëkk man yama ci xamoon xëy na yooyu am na yoo xam ne xewi na xam naa mooy ay Windows li ñuy wax Windows nangam 7 ak 3 ak nangam nga xam ne faaw nga installé ko loolu nga ci installé nag loolu mooy ruux gi fii ak installé googu fi mu ne benn programme doo ko mën a installé ci doo ko mën a jëfandikoo ci biir ordinateur nizaam boobu yi nag installation boobu nga xam ne mooy nizaamu tasghir boo ko ci defee nag ba noppi Windows boobu mooy tax programme boo amati ci wàllu bind ak tatbiqaat yëpp application yëpp nga mën ko cee wàcc léegi nag doomu aadama bi ko suñu borom bindee itam moo loolu yi xaw nañoo nuroo mooy jëmm ji ab carcasse la boo xam ne moo xottu ordinateur bi suréewuñ nizaamu tasghir mooy ruux gi nag ca la léppi wàcc gisee suñu borom fi ne ci alxuraan nazala bihi ruuxul laminu wa ruuxul aminu ala qalbika nga xam ne ci xolub doomu aadama ak ci ruuxam ci la mboolem li suñu borom di wàcce ci la koy wàcce te wàcce li suñu borom di wàcce nag ay mbir la yu bokkut fi ne turu yàlla yi ni ko gaa yi yëpp xamee gaa yu baax yi niñ ko yàgg a waxe turu yàlla wu ne ak jeexitam ak jëfam turu yàlla wu ne itam ak jëf ji muy jëf ci jaam bi ba tax na suñu borom fi ne ci alxuraan léeg-léeg mu wax ay wàcce yu baree bari yu ñuy wàcce ci ruuxu dégg nga yonente ba sallallahu alayhi wa sallam waaye ak ñi ko doon ñëpp ak ci jaam ñëpp sax nag da mu junju tanzil al aziz ar rahim ane foofu tur yi mu jëfandikoo nga xam ne ñooy wàcce li ñuy wàcce bukkut ak yeneen tur yi ci des léeg-léeg mu wax tanzilu min ar rahmani ar rahim tanzilun min hakimin hamid tanzilun min rabbil alamin yi yëpp ay xadaraat la yoo xam ni ay géej la yoo xam ni maanaam naan ga ca ne bokkut ak naan ga ca des bokkut naanu ga ca des ci turu yàlla yooyu yëpp nag ci weeru koor la ñuy wàcc yooyu yëpp nag ak tanzilaat yooyu installation yooyu dégg nga yooyu yëpp ci lañ koy wàcce ci ruuxu doomu aadama fi mu ne xam ngeen ne seytaane ci boppam yonte waxoon na ne yajri min ibni aadama majra dami day mën a dugg sa jëmm ji di ci dox di dox ci sa deret ji ni deret ji doxee sa biir yaram ndax suñu borom wax na ne tatanazzalu shayatinu halu nabiyukum ala man tanazzalu shayatin tanazzalu ala kulli affakin athim waaye malayka yi itam dañuy mën a wàcc ci ruuxu doomu aadama gi ak jëmmi doomu aadama ji tatanazzalu alayhimul malaika alla taxaafu wala taxzanu wa abshiru bil janna moo tax ruuxu doomu aadama cosaanul li koy defar ak li koy sellal ci koor la bawoo te mooy lii suñu borom di wàcce ci xoli jaam ñi ci biir koor
ni ma ko misaale ci ordinateur bi rek xaw ma leer na am déet maanaam jëmmi nizaam tasxiir bu ñu ko defee ba installé ko ba noppi application boo mën a am da nga ko ci mën a wàcc man nga ci def lu mat téeméeri nangam application yu bokkul loolu moo am ci ruuxu doomu aadama lu ne da caa mën a wàcc ci yoo xam ni benn du ci bokk ak sa morom léeg-léeg mu doon loo xam dañ ko ciy wàccee waaye léeg mu doon loo xam dañ ko koy yónnee ilqa wa innaka la tulaqqa alqur'ana nga xam loolu ilqa lay doon xam ngeen ne jumtukaay yi léeg-léeg dañuy mën a jokkalante ci lu dul ñuy jokkaloo loolu mooy ilqa nga xam ne yulqi ruuxa min amrihi ala man yashaau min ibadihi loo xam ne moom dañ ko ci sànni moom comme bultu li ñuy wax bultuus yi inni ulqiya ilayya kitaabun karimun aw ulqiya dikru alayhi min baynina seytaane sax moom it day sànni moom it ay yëfam ci biir ruux ak doomu aadama ak xolam ida tam wa ma arsalna min qablika min rasulin wala nabiyyin illa ida tamanna alqa sheytaanu fi umniyatihi loolu nag yëpp ci koor lay amee moo la xamal ne koor kon moom moo tax nit yàlla yi kenn musu ko sàggan ci ñoom fi ne nit yàlla yi juróom benn weer lañ ko daa waajal bu ñëwee ñu def ci farlu bu rëy ci taxawe guddi yi ak woor bëccëg bi ak dundal ko bu weeru koor bi jàllee nag ñu di ko gunge lu mat juróom benn weer daanaka te koor yi daa bokkut kooru sunu murit bu ndaw bu mel murit ndaw yu mel ne man moom mooy fexe ba doo lekk ci bëccëg bi ak doo naan ci bëccëg bi waaye ñooñu am na ñu leen gën a kawe mooy ñi nga xam ne seen cër mooy woor seeni cër mooy woor te loolu sëñ bi junj na ko danañ ci ñëw yaa ne seen cër yëpp mooy woor bët yeeg loxo yeeg nopp yeeg biir beeg tànk yeeg xel mi sax dañ koy waral wa kulli fikratin radiyatin ni ko sëñ bi waxee waaye am na ñoo xam ne seen xol mooy woor nga xam ne lu dul yàlla ci lañuy ci moom lañ ciy génne nga xam du ca toq wa kulli fikratin radiyatin xaw naa mën a junj loolu ñooñu nag am nañ yeneen tawfiq nga xam ne mooy kooru gaa yu baax yi dëgg-dëgg ñoom xadis yi yonente bi wax yeneen i cafka ak yeneen i maana da leen ciy dikkal yonente bi wax na ne suumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi maanaam woor leen bu ngeen ko gisee waxut foofu xam nga xilaal ñëw fi ñi moom dañuy wax ne ginnaaw yonente bi wax na feneen itam ne lissaa'imi farxataani yafraxuhuma ida aftara farixa wa ida laqiya rabbahu farixa bi sawmihi kii woor bu demee bay dog foofa lay dajeeg boromam am na fa wax ne kullu amal ibni aadama lahu illa siyaama fa innahu lii wa ana ajzi bihi mën naa fekk ne maa koy fayal sama bopp waaye mën naa fekk nag maanaam pay gi man sama jëmma laa koy fayal suumu li loolu nag ay cafka la ak i mbir yoo xam ni nit yàlla dañ ko am